واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. mboolem mbokki jullit yi mboolem mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonenteem bu tëddee bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu nuyób jullit nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. di leen siyaar bu baax a baax waaye rawante nag ñi nga xam ne nag ñoo ñuy topp ci suñu seen YouTube yi nga xam ne mooy CCAK di jumtukaay xarala bi nga xam ne moo nekk ci jàngkaayu Cheikh Ahmadul Xadim bu mag bi di tasaare mboolem loo xam ne moo fi balloo ci xam-xam ngir mu doon nekk loo xam ne day gën a yaatu ba ñëpp mën cee jariñu. ñoo ngi amaan mbégte di ñëwaat ak yéen ci beneen jataay ci njàngalem Cheikh Ahmadul Xadim ak i ndénkaaneem. dénkaanam tey bii nag sëriñ bi jëmale ko ci nit ki aw dundinam ci àdduna ak ki nga xam ne moo koy orienté waaye di ko wan yoon wa muy jaar. mu wax ci am njàngaleem wax ni ñiy orienté nit ñi di leen teg ci aw yoon di leen jubbante manis na leen a séddale ci ñeenti xaaj. daan na am na ci koo xam ni ci mbirum àdduna képp la lay jubbante di la ci orienté waaye am na ci koo xam ni mbirum jaamu yàlla rek la lay jubbante di la ci orienté waaye am na ci koo xam ni it dafa lay jubbanti ak di la orienté ci xam-xam ak lépp li tax nga am ko ak koo xam ni dafa lay jubbanti ak di la orienté ci yàlla ni ñuy toppee yàlla ak ni ñu wattandi ko ay tereem. kon ñeent ñooñu bu ñu xoolee àdduna mboolem ñi fiy jubbanti nit ñi di leen teg ci aw yoon di leen gindi duñ génn ñeent xaajooyee. sëriñ bi wax ne nag képp koo xam ne daa jug nag ngir di la tegtal àdduna di la xëcc di la jëmee ci loo xam ne mbirum àdduna la kookee teg na la fitna joo xam ni ba àdduna yi tukki di wàccee ko ci sa kaw. waaye mu wax ne képp koo xam ne daf lay ñoddi di la tegtal di la gindi di la xëcc ci loo xam ne ak jaamu yàlla la ma ngi lay sonal ndax sama borom subhanahu wa taala ni mu bindee ay mbiram lépp loo xam ne ak topp yàlla rek du neex ci bakkan. kon nag ku ci woo nit day mel ne yaa ngi koy sonal waaye nag sa dëgg-dëgg yaa ngi koy bëggal loo xam ne ba ëllëgee noof laay képp la koy jural. sëriñ bi wax ne it képp koo xam ne daf lay ñoddi di la gindi di la xëcc di la teg ci yoon wa nga xam ne mooy tax nga am xam-xam rawante nag xam-xam bay jariñ àdduna ak alaaxira kookee kat ma ngi lay teg ci aw yoon woo xam ne ba ëllëgee bëgg na la ak njub waaye bëggal na la it nga demal sa bopp ba yóbbaale ñeneen ñoo xam ne dañ leen a fekkoon ñuy sàggante baa ñu nelaw. mu wax ne nag képp koo xam ne daf lay ñoddi di la gindi di la tegtal yoon yaa ngi mën a jaar ba topp yàlla di topp ay digalam te wattandi ko ay teram kookee kat noppal na la àdduna waaye noppal na la ëllëg alaaxira. kon nag yoonu woo leen sóobaati ak loolu mën di sàkku na ngeen xam ne ñu nekk seen kanam di leen gindi duñu weesu ñeent nit ñi ku lay xëcc ci mbirum àdduna di la teg fitna joo xam ne du teggeeku mukk ku lay xëcc ci mbirum jaamu yàlla mu mel ne boo dee xool ci kaw daf lay sonal ku lay xëcc ci lu lay may xam-xam kookee kat bëggal la aw yoon wu baax wu leer waaye ku lay xëcc ci lu ñuy toppee yàlla kookee bëggal la ak noofu lay àdduna ak alaaxira. ñi ko doon bokk na ci ay dénkaane moom Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu ci jafe-jafe yi nga xam ni wala bokk ci melokaan bi nga xam ne doomu aadama daf koy melokaanu ci àdduna. dafa waxoon ni nit li tax mu sonn li tax ay mbiram di mett loolu dafa nekk ci ñaari diggante yu xat yoo xam ne faaw rek da cay nekk mu war a góorgóorlu bu baax baax nag xam ci ban yoon ak ci wan xal lay jëm. moo wax ne doomu aadama mi ngi ci diggante malaayika moo xam ne dafay góorgóorlu farlu lool ci bind mboolem loo xam ne ay jëfam la waaye nekkaat ci digganteem ak seytaane mi nga xam ne dafay góorgóorlu di farlu ci loolu lépp loo xam ne day yàq ay jëfam. kon moo wax ni nit ki nekk ci digganteeg malaayika mi nga xam ne day góorgóorlu di farlu ci bind ay jëfam suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci alxuraan ne wa inna alaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin dañ leen a booleeg ay malaayika yoo xam ne loolu leen jëf ci lu baax dañu koy bind. waaye mu nekk it ci kanamu seytaane moo xam ne it lay itteem lépp rek mooy yàq ay jëfam suñu borom wax na ci alxuraan ne inna seytaana lakum aduwwun fattaqisuuhu aduwwa seytaane seenum noonu la boo xam ne lu mën di xewit na ngeen ko jàppee noonu
bu ko defee nag wa huwa gaafilun baynahuma doomu aadama nekk ci diggante ñaar ñii léegi-léegi mu mel ni suñu borom da koy xëcc mu ànd nag ki nga xam ne mooy malaayka mi léegi-léegi mu mel ni day ànd ak seytaane waaye daal lu ci mën di am mi ngi ci diggante ñaari xat yoo xam ne góorgóorlu ak ndimbalu yàlla moo ko ci mën a génnee moo tax kon sëriñ bi nee na kii dundoon na bàyyi xel ñaar ñi ko séq mooy kii bind ay jëfam nga xam ne bu ëllëgee lépp lu mu jëfoon dinañ ko ko joxaat mu xool ko lépp lu mu fekk rek mu xam ne lii jëfi boppam la waaye ki nga xam ne it itteem jëpp mooy yàq lu baax li mu am boo nopp dugal ko ci ab safaan kooku it na ko bàyyi xel bu baax a baax kon loolu moo nekkoon dénkaanam tey bi ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu xeltal ci topp ndigal li te wattandu ko tere yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي